amul yenn fan yoo xam ne jëfal ci yàlla dara yàlla gën na koo sopp gën na koo bëgg lu ëpp fukki fan yi kon boog fan yi fan yi jaamu yàlla la du fan yi rek bàyyi ba bés bi ñëw nga jënd xar Tabaski alayhi salaatu wasalaam nee na fa akfiru fihinna tasbih na ngeen di bari lu ngeen ciy sabbal yàlla na ngeen di bari lu ngeen di wax alhamdulillah allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar wa lillahi alhamd allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila kon fukki fan yi jaamu yàlla la loo mën ci jàng alquran defal loo mën ci istigfaar defal loo mën a def ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam defal jokk mbokk defar diggante bu yàqu dimbale koo tane wax yiw loolu fukki fan yi dañ ko cee santaane ba bis bi ñëw tey nag bis bii nag julli gi ñu bari dañ koy sàggane am na ñoo xam ne amuñu benn ngant ñu nga tëdd seen kër te duñu julli si te loolu du sunna ku amul benn ngant alayhi salaatu wasalaam même ñi nga xam ne sax setuñu nga xam ne julli waru leen daf leen daan génne pour ñu ñëw fekke julli ci bu ñu ñëwee ñu ber leen moo tax ku amul ngant na nga ànd ak sa njaboot ñu ñëw fekk bis bi rawatina bisu Arafat bi nga xam ne ci la ñu génn nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dañuy wax ne yeneen guddi yi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla ci guddi gi lay wàcc ci waxin loolu tawil la xasaba firaq kalaamiya yi waaye bu dee yow mu arafa ci bëccëg gi lay wàcc wa innahu la yadunu dafay ñëw ba jege ñu fa yubaahi bil xujjaaji al malaika muy bég mel na dafay puukaranteeg malaaka yi jaamam ñi nga xam ne ñi ngi taxaw di jaamu yàlla bu ko defee li muy goreel ci ay nit ci bis boobu kenn xamu ko kon ñi ngi ñaan yàlla kuréel bi yàlla goreel yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp am Cheikh El Hadj Malick ne xam leen ne Tabaski donte xar mu mag baax na ci waaye nag lu mu mag na yéene bi sell ndax yàpp wi ak deret ji itteelul yàlla lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum ragal yàlla gi moo ci am solo Tabaski nag xëy na du ñu dugg sax ci détails yi ndax yàgg dañ ko fee wax xar muy doy ak mu dul doy macha allah loolu ñëpp xam nañ ko waaye li ci góor gi indi rek mooy ki nga xam ne moo war a Tabaski daal mooy képp koo xam ne am nga kattan te sayyiduna imam Malik radiyallahu anhu nee na ki am kattan ci Tabaski mooy koo xam ne am nga njëgu Tabaski te doo ko soxla ren ba déwén am nga 150 000 francs yoo xam ne mën nga koo denc ci ren ba déwén doo ci fay courant doo ci fay ndox doo ci joxe dépense soxla woo ko nee na kooku la Tabaski war kon yaakaar naa ne bari na koy sonn ci Tabaski di kër te fekk na wàcc na la wal qaadiru inda malikin al imam an laa yaxtaaja li tamaniha fi l am kooku la Tabaski war ak kan nga defal ko sa ñaari way jur yoo xam ne bi amuñu ak sa doom bi doom yoo xam ne daf ko aajoo ba ci sa soxna Tabaski warul soo ko mënee def na ngir njëkk ak teraanga mukaarama rafet na waaye Tabaski warul barakallah bari na kër yu tas nag ngir lu mel noonu waaw bari na kër yu tas te fekk na la ñuy def teguñu ko ci sharia macha allah